ginnaaw loolu yeesu doon na wër diwaanu galile bëggul woon a dem diwaanu yude ndaxte yawut ya dañu ko doon wuta rey. fekk na bisu xewu yawut ya ñu koy wax màggalu mbaar ya mu ngi doon jub si. noonu rakki yeesu yu góor ya ne ko jóge fi te dem diwaanu yude ngir say taalibe gis ñoom itam jaloore yi ngay def. ku bëgg a siiw doo nëbb say jëf. boo demee bay wone jaloore yu mel nii fexeel ba ñépp gis la. rakkam yi dañ doon wax loolu ndaxte ñoom itam gëmuñu ko woon. yeesu ne leen, sama waxtu jotagul, ci yéen nag waxtu yépp a baax. àddina du leen bañ waaye bañ na ma man ndaxte maa wax ni seeni jëf baaxul. yéen nag dem leen màggal ga. demaguma màggal googu ndaxte sama waxtu jotagul. bi mu leen waxee loolu ba noppi moom mu des galile. bi rakkam ya demee ca màggal ga yeesu itam soog a dem te kenn yëgu ko. siiwalul demam. fekk yawut yaa ngi ko doon seet ca màggal ga te naan, ana waa ji? ca biir mbooloo ma ñu ngi doon déyante di wax ci ay mbiram. ñii naan, nit ku baax la. ñee naan, déedéet, day nax nit ñi. waaye kenn ñimewu ko tudd ca kaw ndaxte dañoo ragaloon yawut ya. bi ñu demee ba ca diggu màggal ga yeesu dem di jàngale ca kër yàlla ga. yawute nag jaaxle daldi ne, nu waa ji def ba xam lii lépp moom mi jàngul? yeesu daldi leen tontu ne, li may jàngale jógewul ci man waaye ci ki ma yónni la jóge. ku fas yéene wéy ci bëgg-bëggu yàlla dina xam ndax sama jàngale ci yàlla la jóge walla ci sama coobare. nit kiy wax ci coobareem nag day wuta màggal boppam, waaye kiy wuta màggal ki ko yónni dëgg rekk lay wax te jubadiwul fenn. xanaa du musaa moo leen jox ndigali yàlla yi, waaye kenn ci yéen sàmm ko. lu tax ngeen bëgg maa rey? mbooloo ma ne ko, xanaa danga am ay rab ku lay wuta rey? yeesu ne leen, benn jaloore rekk laa def te yéen ñépp ngeen jaaxle. li leen musaa jox ndigalu xarafal gune yi jógewul kat ci musaa, mi ngi tàmbalee ci seeni maami cosaan. moo tax ba ngeen nangoo xarafal nit ci bésu noflaay bi. bu ngeen mënee xarafal nit ci bésu noflaay bi ngir bañ a wàcc yoonu musaa, lu tax nag ngeen mere ma ndax li ma ci wéral nitu lëmm? bàyyi leen di àtte ci ni ngeen di gisee te di àtte dëgg. am na ci waa Yerusalem ñu doon wax naan, xanaa du nit kii lañuy wuta rey? xool leen, mi ngi waaraate ci biir nit ñi te kenn du ko wax dara. ndax sunu kilifa yi dañoo xam ne mooy almasi bi? waaye waa ji xam nañu fu mu jóge, te saa su almasi bi dee dikk kenn du xam fu mu bàyyi ko. yeesu di jàngale ca kër yàlla ga daldi wax ca kaw ne, ndax xam ngeen ma te xam fi ma jóge? ñëwaluma sama bopp, waaye ki ma yónni ku wóor la. yéen xamuleen ko, man xam naa ko ndaxte ci moom laa jóge te itam moo ma yónni. noonu ñu koy wuta jàpp, waaye kenn mënulu ko woon dara ndaxte waxtoom jotagul woon. moona nag ñu bari ca mbooloo ma gëm nañu ko. ñu nga naan, ndax bis bu almasi bi dikkee ay firndeem dina ëpp yu nit ki? farisiyen yi daldi dégg la mbooloo ma doon déyante ci mbirum yeesu. sëriñ su mag sa ak farisiyen ya yebal ay alkaati yu daan wattu kër yàlla ga ngir ñu jàppi ko. yeesu wax ne, dinaa nekk ak yéen fii ak ab diir soog a dem ci ki ma yónni. dingeen ma seet waaye du ngeen ma gis te du ngeen mën a dem fa may nekk. yawut ya di laajante ci seen biir naan, fu muy dem fu nu ko dul fekk? mbaadu dafa nar a dem ca yawut ya gàddaaye ca grek ya te jàngali grek ya? lan la baat yi muy wax di tekki? dingeen ma seet waaye du ngeen ma gis ak du ngeen mën a dem fa may nekk. bés ba mujjoon ca màggal ga moo ci ëpp solo. keroog yeesu taxaw wax ca kaw ne, ku mar na ñëw ci man, ku gëm na naan, ndaxte mbind mi nee na, ndox mu bari muy dundale dina xellee ci dënnam.
booba li ko taxoon di wax mooy xelu yàlla mi ñi ko gëm naroon a jot. fekk na joxe guñu woon xelu yàlla mi ndaxte ndamu Yeesu feeñagul woon. bi ñu déggee wax jooja am ay nit ca mbooloo ma ñu naan, dëgg-dëgg kii mooy yonent bi war a ñëw. ñeneen naan, mooy almasi bi. ña ca des it ne, waaye nan la almasi bi mën a jóge galile? mbind mi wax na ni almasi bi ci xeetu daawuda lay wàcce te betleyem dëkku daawuda lay jóge. noonu féewaloo daldi am ca biir mbooloo ma ndax yeesu. am na ca ñoom ñu ko bëggoon a jàpp waaye kenn mënulu ko woon dara. bi alkaati ya delloo, sëriñ su mag sa ak farisiyen ya laaj leen ne, lu tax indiwuleen ko? alkaati ya ne leen, kenn musula waxe ni nit kooku. noonu farisiyen ya laaj leen, mbaa naxuñu leen yéen itam? ndax am na kenn ci sëriñ si walla ci farisiyen ya ku ko gëm? déedéet, waaye mbooloo mi xamuñu yoonu musaa, ñu alku lañu. nikodem bokkoon na ca farisiyen ya fa nekkoon. fekk moo seeti woon yeesu lu jiitu, mu ne leen, ndax ci sunu yoon mën nañoo daan kenn te dégluwuñu ko mbaa ñu xam lu mu def? ñu tontu ko ne, mbaa du yow itam danga bokk ci diiwaanu galile? gëstul, kon dinga xam ni benn yonent musula jóge galile. ginnaaw loolu ku ci nekk dellu sa kër.